moteur gi jàmm bi di yége ni yàlla te yàllaa ne ci moom mi ngi ci xol wallahi alazim ak leer waaye nan la newe ci xol xol bu sell xol bu rafet xol bu làpp waaw surtout léegi nag sëriñ bi léegi de nit moom am na ñoo xam ni wax leen ñaanal ma sax moom musiba la yàlla bu nu xam la ngay ñaan mbaa du ñoo lay njëkk gàllankoor boo nee kees ga dafa am jafe-jafe mu ne yàlla nañ la ci këppaale loolu moo am si àdduna bi sëriñ bi nit day am jafe-jafe nga boole kook sëriñ mu ni dafa am jafe-jafe dafa am xat-xat waaye daal fexeel ba laaj ko loo xam ni maag yow koy séddoo man nag ragaluma ko sama baat ci kaw dunduma loolu xalaatuma dunda loolu su ma naree dunda loolu yàlla naa faatu boolewuma ko sax ci sama dund waaye xam naa ni nit ñi ngi koy dund bu baax muy lu doy waar nag benn